jërë ngeen jëf mbokk yi teewlu télévision bi nga xamante ni bii moom mooy Rewmi Média tabarkalla comme ni ma leen koy waxee tout le temps télé la boo xamante ni bii tabarkalla ñi koy teewlu yëpp ci réew mi ak ci bitim réew tàmm nañ fi gis qualité loolu mooy tax nag à chaque fois comme d'habitude ni ñu koy defee dañuy dalal ndaanaan ngeen jàkkaarloog moom pour mën a waxante ak moom li nga xamante ne bii mooy seeni secret bu dee ci wàllum seet wala wàllum ñaan kii ñu dalal nag tey jii defe naa ni kanam gi rek boo ko xoolee am na yaakaar trop kanam gi yaakaaru na wane na ni kii daal ku sell la nit ku baax la nit ku am xikma la ci li nga xam ne moom lay liggéey muy wàllum lasraar muy Serigne Cheikhouna Ndiaye sampub Soxna Jaara tabarkalla mu nekk fële ca Ndakaaru nag di fa yëngutoo amal fa ab liggéeyam mu yaatu fa lool waaye tey mu ñëw fii ci Touba ndax tabarkalla ñëpp xam nañu Touba dañ koy soxla comme ni ko Ndakaaru di soxla waaye mu ñëw ñu profité am occasion bu toll nii tey nag ma koy def loolu musta def wala lu musta génn di ko def muy seet ci li nga xamante ni mooy wàllum làmb ji si Cheikhouna ginnaaw bu ñu la nuyoo mbaa yëg nga ni combat Gris Bordeaux ak Ama Baldé dimanche bii di ñëw la te làmb joo xamante ni bi gaa yëpp ñu ngi ciy xaar sëriñ si la. sëñ Pape maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu mbooleem waa àdduna yëpp di wax ne ginnaaw bu ma nuyoo Sénégal ba noppi yàlla dafa dogal nag dañoo nekk ci liggéey boo xam ne li mu aajowoo dafa bari toujours nag site internet yi nit yëpp dañuy demandé ci wàllum làmb daaw ma ci wax nag. waaye mu mel ni li tax ñu génn bëgg cee wax mooy ñi wërta wax rek fi ne ñoo gën di wax te mbir day dem ba tollu foo xam ne nii génn wax day jot ndax ñi wërta wax bu fekkee dañuy wax yow mi war a wax waroo toog. tabarkalla Alaaji Cheikhouna Ndiaye dégg ngeen ko ci kàddu yi am xikma yi noonu dong la ñi wërta wax buñ dee wax ñi war a wax ñoo waxut te ñi wërta wax ku ci wax njaaxum ginnaaw bi loolu amee Cheikhouna làmb yi Ama Baldé ak Gris Bordeaux la ñu bëgg nag. comme nee nga yow yaay borom seet gu leer gi wala bokk am na ñu ko wax ci réew mi ak ci bitim réew ñu xàmmee la chaque jour ngay def live direct di seetal nit ñi te bis bu set live bi di gën a xumb te dimaa bëgg nag ci wàllum seet ndax mën nga maa seetal làmb ji wax ma kan mooy daan. bisimilah sëñ Pape seet nag daaw moo ko def ci làmb waaye comme da ngeen a jël seeni matuwaay ñëw ci indi seen télévision ngir ma wax ak yéen ci làmb. dinaa la seetal wax la ci lu leer loo xam ne ku yàlla bind sa bopp jëm koo mënoo ko dind ndax seet du ay caaxaan bu ma neexee ma ramlu ko bu ma neexee ma seet ko ci xam-xamu ilmu nu jëm xool ko ci kawkab yi wax la kan mooy daan baal ma ramlu ko. ramlu moo ngay defal tey tabaarkal sëñ bi maa yaa ngi sóoraale vaar bala ngaa ramlu. ba ma nekkee ci kurus ba léegi mosuma dem waar du ma fa dem. yëg nga ni Adamo mu ngi ci TikTok bi. ku yàlla bind mënumaa yóbbu waar. yëg nga ni Cheikh Ahmad Cissé mu ngi ci TikTok bi. barke Xaadimu Rasuul duma dem waar. sëriñ su bëri ñu fi nekkoon daaw coow li bëri woon ci yënga ni léegi ñëwatuñ ndax vaar nañ leen. li ñuy def ci lañ xamul dara dañuy làmbatu. kon naa la bàyyi nga seet ko tabaarkalla defe naa ne yéen ñëpp maa si ngeen xam ni Ramli moom seet la goo xamante ni bi sëriñ su bëri yëpp nañ ko dinaa xam nag tey original bi ndax li tax mooy mbir la moo xamante ni bii ñi ko yàpp bëri na lool waaye ñi ci wax lu leer ak a néew. moo tax tey tabarkalla sampub Soxna Jaara bi lan jàkkaar lool mu nit koo xamante ni bi xàmmee ngeen ko ci TikTok bi chaque jour. sëñ bi Ramlu bi jël na temps waaye pare na xam naa ni lii moom temps bi nga ci jël fokk sëñ matloo dagg ko ñu kii ko parce que émission bi day gudd bu boobaa sëñ bi ginnaaw bi nga seeti Ramlu bi ba noppi kan nga gis làmb bi Ama Baldé ak Gris Bordeaux vaar bi nag mu ngi fi loo gis.